bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen bal xaq yi di leen balu di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te boole ñu defal tawfeex. di bëgg ñëw ak yéen ci xadiisu ramadan yi nga xam ne buñ masaa toll fii yenn ci ay mbokki taalibe danañ ko sàkku ñu leen koy indil ci bis bu ne benn xadiis ba ni weer wi jeexee. di ñaan sunu borom nag ni ñu ko bëgg a tàmbalee mu defal ci tawfeex ba ñu mottali ko noona te mu dëppook bëgg-bëggam. kon ñu koy tàmbalee ci xadiisu innamal a'maal binniyaat, xadiis boobu bu njëkk bi ci yéene. niñ ko baaxoo def nga xam ne it dañuy wax benn baat yi firi ko ba noppi door a jàll ci maanaam xadiis bi. xadiis bi moom daa tàmbalee ci nii: xan amiril muminin, jëli nañ ci buuru jullit ñi, abi xafs mooy dàkkantelam, omar ibn al-Xattaab mooy turam, radiyallahu anhu. xaala wax na ne sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu muy wax ne innamal a'maalu naka jëf yi binniyaat nekk na ci yéene, wa innama li kulli imri'in naka ñeel na cëppës cam maana waa la mu yéene. fa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam ilallahi jëm ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem, fa hijratuhu kon gàddaayam ilallahi jëm na ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem. fa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam li duniyaa ñeel àdduna yusibuha joj dana ko jot, aw imra'atin wala jigéen yankihuha joj dana ko takk, fa hijratu kon gàddaayam ilaa ma jëm na ci la nga xam ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ci moom. xadiis bi rawaahu nettal na ko imaam al muhaddisiin, kilifa ak ñaari kilifa yi mooy xam ne xadiis te mooy abu abdillah dakkantelam muhammad ibn ismail mooy turam, ibn ibrahim ibn al mughira ibn bardisba al buxaariyu, wa abul xusayn mooy dàkkantalam ba tey muslim ibn al-Hajjaj ibn muslim al-Qushayriyu an-Naysaburiyu, fii saxiixayhimaa ci seen ñaari saxiix ya alladayni yaar yi nga xam ne huma ñoom ñaar asaxul kutub ñoo gën a wér ci téere al-musannafa yadi yi ñu taalif. xadiis bi moom daa rëy ci lislaam lool, dafa nekk xadiis bu màgg màgg ba am na ci wax ñu wax ne moom mooy ceerub xam-xam. boo ko defoon ñetti xaaj moom mooy benn xaaj ba. imaamu Shaafi, imaam Ahmad ibn Hanbal ba tey ñoom dañoo wax ne innahu sulusul islaam, mooy ceerub lislaam ba tey. nga xam ne sax borom xam-xam yi dañoo sopp kuy taalif ab téere mu tàmbalee xadiis bi. ki ko njëkk a tàmbalee nag mooy Buxaari bi ñu tudd léegi, waaye Abdurahmaan ibn Mahdi moom mu wax loolu moo ne yambaxi li kulli man sannafa kitaaban ay yabtadi'a fiihi bi haazal xadiis, maanaam mu tàmbalee xadiis bi képp ko xam ne taalif ab téere. xadiis bi nag moom yonent bi mu ngi tàmbalee innamal a'maal binniyaat. lañ ci jublu mooy jëfi lislaam yépp dafa takkoo ci yéene, maanaam jëf ju ne la nga ci yéene rek loolu nga cay am. yéene nag moom ci ngay ràññee xaada ak xibaada, maanaam aada ak jaamu yàlla. ni ki sangu farata ak ñu ko misaale ci sangu farata ak sangu ni rek ngir setal soo yaram. bu fekkoon dangaa war a sangu farata dem rek ca ubbi bi wala ba ca saas ba daal di dugg nga xam yéene woo defoo dara, boo paree boo jullee julli ko du baax ndax ñàkk yéene ji mooy tax. kon yéene foofu dañ ciy dégg ni mooy séparé, mooy ràññeele diggante xaada ak jaamu yàlla. ba tey jaamu yàlla yi moom mooy ràññeele yenn yi ak yaa ci des. mën nañ koo misaale farata ak naafila. farata ak naafila foofu yéene rek moo leen mën a xàjjale. ba tey misaal boo doon génne asaka ak saraxe foofu yi daanaka yéene rek moo leen xàjjale. kon yéene moom day ràññeele aada ak jaamu yàlla, ba tey day ràññeele jaamu yàlla yenn yi ak yi ci des.
lim ci teg nag ne fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi loolu ñu bari dañuy wax ne la waraloon yonte bi wax ko mooy daa tombeeg ba ñuy gàddaay Màkka jëm Madina am ci ñoo xam dañ doon gàddaay te yàlla rekk tax ak rawale seen diine am ci ñoo xam nag àdduna rek moo taxoon ñu doon gàddaay luñ bëggoon foofu ñu jamoon ba ci am na ku ñu wax ne sax daa am soxna sumu bëggoon a takk su tudd Ummu Xaysin moo taxoon mu doon gàddaay bàyyi ko Màkka jëm Madina nga xam ne sax dañoo mujj di ko woowee muhaajiru Ummu Xaysin maanaam ki gàddaay ngir Ummu Xaysin noonu lañ ko daa woowee yonent bi ne ci leen leerale lii ne leen koo xam ne daal daa bàyyi ko Màkka jëm Madina te yàlla ak yonent bi rekk a tax kooku de loolu la ci am mooy pay gu rafet waaye koo xam ne moom daa gàddaay bàyyi ko Màkka jëm Madina ngir àdduna rek sumu bëgg foofa ba ci soxna sumu bëgg a takk foofa loolu la ci am waaye du ci am yàlla kon daa bëgg a leeral ne jëfi lislaam yëpp daal mi ngi takku ci yéene jëf ju ne la nga ci yéene la nga ci am moo tax mën ngaa gis jëf tuuti nii ci zahir ci bët waaye yéene ja moo rëy lool te sell lool ba tax mu rëy fa yàlla lool jëf moom jëf ja ak donte nuur na lu tuuti nii zahir ba tamit ngaa gis jëf ju rëy lool ci ay bët ñëpp di ko yéem waaye fa yàlla mu dafay tuuti lool ndax ka ko def yéene ji xëy na ñàkk sell ak yéene ju tuuti xadis bi ne lay wax naan ñaari kilifa ñi xam xadis ñëpp daje nañ ci ñoom na xadis bi ñu daje moom lañ tuddee muttafaqun alayhi moo gën a wér ñaari kilifa yooyu mooy daa tudd seeni dàkkantel tudd seen tur de ku njëkki Abu Abdillah mooy dàkkantelam Muhammad ibnu Ismail noonu la tudd ñu askanle ko nag al Buxaari yu ka ci des nag Abul Xuseyn lañ koy dàkkantele tudd Muslim ibnul Xajjaaj ñu askanle ko mit nay Saabuur ñoom ñaar lay wax naan xadis bi nettal nañ ko ci seen ñaari saxiix yi kenn ku ne daa defoon téere tudde ko saxiix da ngeen ko dégg muy saxiixul Buxaari saxiixul Muslim waaye ne seen ñaari saxiix yooyu kat ñoo gën a wér ci mboolem téere yëpp ginnaaw bu alxuraan weesoo